Bonjour tout le monde. Salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñoom. di leen wax aussi bu fekkee ne abonné bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour que ñu mën a yokk doole et aussi de leen partage vidéo yi ak seen yeneen ñi am yoo xamante ne nii dañ leen mën a jëriñ. et ñu leen di fàttali aussi objectif seen bi newul lenn du dul ñuy jàppalante ku nekk li nga xam nga baaxee ko sa morom. ça ne veut pas dire que ne dañoo xam lu ngeen xamul wala dañuy def lu ngeen deful moo tax ñuy def ay vidéo pour yéen mais dañoo bëgg partager rek dañu jot a xam ak yéen donc yow votre chaîne encore une fois la Voix du monde numérique moo leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak moom et aussi pour vidéo bañ a gudd on peut passer sur les choses sérieuses merci. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal encore une fois ci abonnement yi di leen indil tey Cinema 4D version yu bees yi quoi bii nag 23 la 24 25 même interface la ñoom ñëpp donc on va vous expliquer l'interface de Cinema 4D 2020 les dernières versions d'accord mais pour ce faire Cinema 4D bi vous voyez sama viewport bi amul dara quoi parce que sama paramètres yi daa am lu ma ci war a régler quoi benn paramètre bu ndaw pour affaire bi mën a afficher d'accord donc yow bu fekkee ne Cinema 4D nii la daan def donc am nga chance pour ñu expliquer la nuñ koy dindee d'accord donc pour ce faire da ngay ñëw fichier soo ñëwee fichier da ngay ñëw fii sa PC sa PC sama disque bi mi ngi fees après boo defee sa PC nga def clic droit nga def gérer clic droit gérer après da nga gis ne benn tableau dana apparaître ni on va voir si ça continue d'enregistrer ouais boo defee clic droit gérer da nga ñëw fii ni ñu daal def gestionnaire de préféré nga cliquer ci gestionnaire de préféré tey boo cliquer gestionnaire de préféré da nga gis mu indi la information yi nii donc da nga ñëw si carte graphique bi nga def clic droit si carte graphique bi nga di koy déplier boo déplier pare da nga gis fii nii interne R H graphique 520 après boo cliquer foofu noonu nga def clic droit nga def désactiver l'appareil bu fekkee ne désactiver l'appareil boo ko defee après da ngay am accessibilité pour dugg foofu noonu donc on va faire désactiver l'appareil après ngay def oui voilà après désactiver na l'appareil donc yow on va sortir et entrer et ñu daal di duggaat donc dañuy génn ñu daal di lancer waat suñu cinéma 4D bi d'accord vous voyez bu ngeen defee clic droit désactiver l'appareil da ngay gis ne léegi suñu interface suñu viewport bi mi ngi affiché normal vous voyez mi ngi affiché normal mais nag ay fonctionnalités yu bëri day désactivé wu comme exemple kii bi nii du ko mën modifier vous voyez fii ak activé waatoo l'appareil comme ça comme ni mu la waxoon sànq donc bu fekkee da ngaa def li ngay def pare da nga koy activé waat nga bàyyi waat Cinema 4D bi comme ni mu meloon avant comme ni mu meloon da ngay bàyyi waat Cinema 4D bi comme ni mu meloon avant donc on va vous expliquer l'interface d'accord vous voyez l'interface Cinema 4D dernière version yi ak première version bi seen différence bëri na ndax seen interface yi bokkuñu parce que bii nii dañoo exposé lépp li nga xamante ni da nga ko doon def ay clic droit pour trouver ko ay clic droit dugg fee pour trouver ko yëpp dañ ko exposé daanaka li si bëri bokk dañ ko exposé même bu fekkee du yëpp aussi li si bëri dañ ko exposé d'accord ça en train de bugger là donc li nga xamante ni nii exemple interface bi la moo ko différencier ak interface bëri bii nii lépp dañ ko exposé daanaka vous voyez donc il faut fekk nga daan def ay clic droit def xool feneen di def leneen bii nag lépp dañ ko exposé vous voyez ici c'est viewport moom mooy fi nga xam ne moom mooy affiché suñu espace travail fii nii c'est comment dirais-je suñu kii ñu indi les différentes calques foofu noonu yooyu noonu fi lañu apparaître j'ai oublié encore son nom même fii ce sont les paramètres yi fi lañuy lii et ici on a notre timeline vous voyez on a ici notre timeline et ici on a nos axes ici on a les différentes
face yi nga xamante ni moom moo doon nekk fii nii actuellement dernière version yi première version yi et ici on a les extrusions on aura ici les extrusions après si on commence à travailler. Et ici, on a les objets primitifs, les splines et tout ça sont ici. Vous voyez, et ici, on a objet nul, objet nul. Et ici, on a là où on peut changer nos matériaux. Vous voyez, vous faites continuer à des boucles là, vous filez une quoi, on va créer nos matériaux. Mais ici, dans le clic, on créer les nouveaux matériaux. Donc, on va voir, on va essayer de faire quelque chose pour voir. Donc, il y a exemple là, si on peut créer. Vous voyez, si on fait clic droit, da nga gis ne kii yëpp dana ñëw boo ñëwee fii def clic droit aussi clic maintien da nga gis lépp cercle yeeg arc yëpp dinañu apparaître comme yi noonu apparaître la fois passée yeneen logiciel bi donc si on fait clic droit aussi on va voir que dinañu apparaître fii nii comme yi noonu apparaître fële donc c'est la même chose c'est la même chose et ñi utiliser 2019 ba yooyu noonu ñoom ñooy gën a comprendre affaire yi quoi parce que ñoom suñu ñëwee ñi koy utiliser ak ñi utiliser bii duñu bokk ñi utiliser 2019 bu ñu ñëwee fii nii danañ ko mën a utiliser mais ñi utiliser 2000 yii nii dernière version yi bu ñu bëggoon tijji 2019 dañu am problème quoi parce que 2019 bi la plupart des choses sont cachées xam nga par rapport ak ici nga xamante ni lépp dañu ko exposé donc ça veut dire que ñi nga xamante ni ñu ngi utiliser 2019 on va voir si notre son fonctionne allo oui ñi nga xamante ni ñoo doon utiliser 2019 bu ñëwee fii nii dinañ mën a gis seen objet yi ñu daan trouver fu xat danañ ko mën a gis fi ñu exposé ko clairement quoi di nga xam ne lii mooy lii mais ñi nga xamante ni dañu utiliser 2000 version yi nii suñu tijjee appareil bi suñu tijjee 2019 duñu xam fan la ñu dugg ndax duñu xam fan la ñuy def clic pour trouver objet bii nii nekkoon fii nii vous voyez est-ce que comprendre ngeen li mu bëggoon wax d'accord donc on va essayer de créer benn cylindre ou bien benn cube c'est la même chose donc on va essayer de créer un cylindre vous voyez suñu créer benn cylindre on va attendre dangay gis ne cylindre bi moo nekk fii ça bug may ralentir quoi yaa ma gën a xam donc yow vous voyez créer nañu benn cylindre c'est comme yeneen kii quoi et les outils là mooy outils yi nga xamante ne ni moom moo lay permettre nga déplacer sa affaire yeeg sa yooyu noonu quoi waaye bii nii la fois passée bële na le mais bi nekk si woon quoi outil mais bi nii nekk si woon waaye outil mais bi nekk si woon mais am na beneen outil bu fa nekkoon boo xamante ni moom moo koy remplacer si je ne me trompe pas moom mooy outil comme genre outil déplacement quoi moom moo fa nekkoon bii nii moom moo nekk outil zoom bi quoi zoom avant zoom arrière c'est la même chose ak bële na le vous voyez et ici on a l'outil rotation c'est la même chose ak bële c'est la même chose ak bële et ici on a les différentes vues pour avoir les différentes vues vous voyez c'est la même chose que bële presque et ici on a les axes x y z et ici on peut trouver les axes x y z et les outils sont là outil déplacement c'est ici vous voyez la fois passée fii nga ko doon fekk ñu teg ko fii et outil rotation moom moo nekk nii la fois passée fële nga ko doon fekk vous voyez donc ces outils là ñoom ñoo nekk nii vous voyez dañoo changer rek seen position daal di changer waale kii wu interface bi quoi mais presque c'est la même chose xanaa lenn mooy kii ci dugal quoi yoo xamante ne ni paramètres yi ñu ci dugal yoo xamante ne nekkul woon foofu noonu c'est ça seulement leur différence donc on va essayer de voir et ici si on sélectionne notre cube on va voir que ne suñu objet bi moom moo nekk nii les rayons mën nañ ko yokk fii nii vous voyez les rayons mën nañoo yokk fii nii rayon bi vous voyez comme si que mën nañoo cliquer si axe yi ñu yokk ko vous voyez les nombres de segments comme on le voyait pour afficher les segments on va cliquer ici sur affichage c'est la même chose sur affichage et on va cliquer ombrage de grosse ligne vous voyez si on clique ombrage de grosse ligne ça va afficher les rayons les segments autant pour moi vous voyez c'est la day afficher segments yi c'est la même chose ak bële na le waaye et ici mën nañoo yokk nombre de segments yi yéen a ngi gis mën ngeen yokk nombre de segments yi comme si que mën ngeen ko wàññi yéen a ngi gis et segment de rotation bi aussi mën ngeen ko yokk comme si que mën ngeen ko wàññi moom mooy nekk segment yële na le boo koy wàññi affaire bi da ngay gis ne day gën a kii quoi day gën a
déformé wu waaye mën nañ ko yemale fii segment de déformation bi mën nañ ko yóbbu ba 7 8 c'est bon comme ça et ici vous voyez am na couvercle ça veut dire moom mooy nekk lii nii mooy couvercle quoi lii mooy lii ci kaw nii on va essayer de tourner de déplacer ça et tourner ça bu leen on va essayer de voir cette vue ouais d'accord couvercle moom moo nekk nii si on clique sur couvercle bu ñu ko décoché vous voyez que ne dafay tijjeeku waaye boo ko décoché dafay tijji suñu kii bi et ici on a biseau et segment si on clique sur segment si on déplace segment vous voyez dafay yokk suñu segment yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si couvercle bi quoi segment yi nekk si cercle bi waaye on peut augmenter les segments de 3 waaye moom moo nekk segment yi nii dafay yokk kii quoi face bi et si on clique sur biseau dafay arrondir suñu kii bi et segment bi mën nañ ko yokk segment biseau bi mën nañ ko yokk vous voyez que ne su ma koy yokk dafay am benn genre arrondi dafay am benn genre arrondi si sama objet bi vous voyez et les rayons aussi on peut augmenter ça vous voyez su ma koy yokk tamit da nga gis ne dafay am genre biseau mais et les paramètres de les animations c'est la même chose même paramètre d'animation moom moo nekk fii waaye même paramètre d'animation moom moo nekk fii enregistrer les objets actifs clé d'animation moom mooy les images clés affaire yooyu noonu et bii nii moom moo nekk sélection l'image clé bii moo nekk lan cappuccino yi moom yu kii la quoi yi miinu ma ko bu baax a baax du ma koy utiliser quoi d'accord et ici exemple ce que je voulais dire moom mooy les extrusions pour extruire un objet on va le rendre modifiable comment on rend modifiable l'objet ici fee dañ doon def lan dañ doon fekk fii nii ñu def fi lan rendre modifiable fii la daan nekk waaye si loop bi fi mu nekk nii moom la daan nekk mais cette fois ci nekk fi léegi cette fois ci fii lañ ko def si coin bi ouais, c'est ici qu'on va faire rendre modifiable le raccourci c'est C donc si on clique sur C vous voyez que ne dafay rendre objet modifiable et cylindre bi dafay changer forme ouais dafay changer forme et si on clique sur ça sur cylindre si on clique sur cylindre on peut sélectionner les différentes phases les différentes phases pour ce faire fii laa waxoon moom ngay ñëw vous voyez fii laa waxoon moom ngay ñëw soo ñëwee si polygone moom moo nekk nii waaye boo ñëwee si polygone tag da lay indil yeneen kii xam nga fi ne woon def ay extrusion ngay dem clic droit tey bu daan sélectionné phase yaa ngi gis boo sélectionné woon phase damay def clic droit maa def extrusion clic droit extrusion fii daan nekk clic droit extrusion fii la doon nekk mais cette fois ci extrusion bi dañ la koy tegal fii moo tax ma ne la ki daan utiliser 2019 ak ki utiliser 2023 duñu yam si niveau quoi en fait duñu yam si niveau ndaxte bii dañ ko exposé parce que si je vous dis que c'est la première fois ma si def benn affaire ni di ko expliquer da ngeen ma gëm te parce que c'est réel c'est vrai c'est la première fois ma tijji ko pour def si ay affaires yu nii dama ko doon tijji la tax daaw mu ko tijji lu bari mooy comme paramètres yi ngay dem di activer wala désactiver di defaat di kiiyaat fii noonu laa si tayal quoi te li ngay def fii mën naa ko def fële donc je vois pas l'intérêt ma koy tijji ma koy doon tijji quoi vu que ne moom moo gën a exposer ay informations tamit c'est cool et ici on a les extrusions vous voyez on a ici extrusion da ngay ñëw rek nga jël ko nga def extrusion vous voyez nga def extrusion et bi extrusion interne la vous voyez extrusion interne et ici si on clique phase bii nii ñu daal di ñëw jël extrusion moom moo nekk nii da ngay gis ne vous voyez da ngay gis ne yaa ngi gis da ngay gis ne def na benn genre extrusion et ici si on clique sur biseau da ngay gis tamit da ngay defaat comme genre biseau vous voyez donc comme vous le voyez c'est simple à utiliser par rapport ak première version yi donc vous voyez c'est comme ça et ici si on fait si on peut modifier cette forme aussi on va faire la même chose on va faire clic droit et on fait extrusion comme ça biseau extrusion interne vous voyez extrusion interne on peut faire cliquer extrusion ñaari cliquer déposer glisser si biir lañ bëgg mu dem vous voyez dafay cliquer benn extrusion bi la waroon a jël extrusion bi comme ça du ko déformer day jub donc vous voyez yaa ngi gis da ngay def comme genre extrusion vous voyez da ngay def comme genre extrusion
mën nañoo sélectionner aussi beneen face bu ñu neex ñaay def extrusion dafay def comme genre extrusion et aussi extrusion mën nga ko modifier fii mooy décalage bi mën nga ko nga ñëw réglage bi waaye mën nga ñëw au lieu ngay cliquer fii boo ñëw nga cliquer fii nga def décalage waaye mën nga ñëw fii nga def décalage bi et ici pour mettre nos couleurs on va terminer sur les couleurs. Non, on peut pas terminer sur les couleurs vidéo bi dana xaw a gudd tuuti ngeen baal ma ko wala on va terminer sur les couleurs et autre fois ñu daal di gis leneen quoi moom mooy gën cool quoi yaa ngi gën a xam donc pour mettre nos couleurs fii la waxoon moom ngay ñëw waaye fii ngay ñëw si saisonnière des matériaux mais on va passer sur mode objet fii moo nekk mode objet pour mu bañ a pour mu lii quoi fi nga ñëw fii nii cinéma 4D yu njëkk yi fii la daan nekk da nga daan ñëw fii nga def clic droit nga di jël objet wala nga jël objet kese mais fii dañ ko exposé nii waaye dañ ko exposé da nga ñëw nga jël mode objet waaye soo jëlee mode objet après da nga gis ne yaa ngi gis suñu objet bi ma ngi cool waaye après tu peux prendre l'outil sélection l'outil déplacement autant pour moi et nga déplacer fu la neex et ici on a les axes sélection de l'axe ouais et les textes sont là. Les textes aussi sont là. Vous pouvez prendre un texte comme ça et on va prendre un texte en spelling. Ou bien venir sur mot grave. Si je ne me trompe pas, c'est la même chose. Mot grave, mot texte pour écrire vos textes. Mot grave, ça va, si ça n'a même pas mot texte, la fois passée, mot grave nga ñëw sur après nga jël mot texte. Mais ici, ouais, mot exprime. D'accord, mot texte amu fi, ça veut dire texte bi moom dañ ko def fii. Kon ça veut dire texte bi dañ ko def fii on va essayer de prendre ce texte pour voir texte 3D bi on va essayer de prendre ce texte là 3D pour voir vous voyez texte bi moom moo nekk nii vous voyez texte 3D moo nekk nii la fois passée da nga def mot grave nga def mot texte laa la wax ne la ñi utiliser version yu njëkk yi bu ñëwee ci version yi nii ak nu mu mën demee dañuy comprendre par la force vous voyez par rapport ak ñi xamante ni dañ doon utiliser version say ko doon utiliser version bii nii boo ñëwee doo xool texte gis texte fii nii gisoo fii nii texte doo xam fan nga koy jëlee ji waaye donc taman su ma ñëwee tag dinaa xam ne lii texte moo fi nekk su ma koy doon na xam ne bii nii texte bi moo fi nekk ak bii moo fi nekk waaye donc texte bi mën ko changer nga def ci lu la neex exemple tuto si on veut faire tuto et on valide par ici on va valider par ici et ici on peut changer la police c'est la même chose ak foofu noonu tu vas clic maintien ça bug un peu ça a changé clic maintien après tu peux changer cette police là ak police bu la neex comme bi vous voyez et ici là on peut déplacer ça pour voir ça bug d'accord on peut prendre l'outil déplacement et on le déplace c'est plus facile comme ça tuto sama o bi am gain vous voyez après on peut faire un peu de rotation ici vous voyez un peu de rotation ici et ñu yaay koy jël axe bleu y bi z bi axe z bi ñu déplacer ko mu xaw a décaler tuuti quoi d'accord et ici si on sélectionne le texte encore on va être tomber sur les paramètres donc pour paramètres yi afficher il faut nga sélectionner la première chose bi ngay def mooy sélectionner affaire bi donc ici profondeur bi mën nañ ko changer vous voyez profondeur bi danañ xool o bi moom mooy gën a lisible waaw yëpp sax lisible na yaa ngi gis profondeur bi mën nga koo changer vous voyez et laal paramètres yi yëpp c'est la même chose ak paramètres yi fi nekkoon couvert 6 coordonnées les coordonnées sont là pour faire de l'animation ici sur notre texte on peut toucher sur avec nos coordonnées on peut faire de l'animation on va voir ça dans les vidéos à venir d'accord donc qu'est-ce qu'on va faire et on termine sur ça avec ça mooy nos couleurs pour faire nos couleurs on va cliquer seulement sur ça icône bi
moom mooy gestionnaire waaye dana la indil benn tableau comme ça yaa ngi gis dana la indil benn tableau comme ça waaye après tableau bi da ngay ñëw nga cliquer ci plus bi et ça va créer un nouveau matériau waaye ça va créer un nouveau matériau ou bien tu vas faire créer un nouveau matériau par défaut matériau waaye nouveau matériau PBR comme on le voyait dans les lignes. Et ici on a les extensions mooy Banzil les nickel les terrains tout ça ñu ngi ni waaye déplacement par défaut béton bois céramique découpe émetteur grande mètre yooyu yëpp ñu ngi nii quoi or waaye am na si ay yoo xamante ni amu si woon quoi exemple on peut prendre l'or pour voir ce que ça donne on peut prendre l'or pour voir ce que ça donne voyez l'or est là waaye l'or mi ngi nii et mën nañoo def double clic ci kaw pour am paramètre mais on va faire double clic ici pour voir le paramètre comme la fois passée ni nga ko defee double clic ci kaw fii nii pour paramètre yi ñëw on va faire aussi la même chose double clic fii pour mu tijji paramètres yi voyez pour mu tijji paramètres yi et les paramètres sont les mêmes encore une fois les paramètres sont les mêmes pour charger une image on va faire texture et charger une image voyez pourtant xawma woon dama ñëw rek ma xam ne lii nii da normalement nu la war a mel donc yow bëriwul changement en fait bëriwul lu moo tax duma ko utiliser lu bëri damay gis nag la gars yi des fois ñu wax sama cas dernière version yi mais xamuñ dernière version yi première version yi ñoo gën a kii quoi pour kuy jàng en fait waaw c'est cool nga maîtriser ko mais vous pouvez avoir les deux à la fois comme ni may def nii nga xamante nii da nga mën a di am fii mais di am fale mais quoi mais de toute façon fekkee benn nga jël je vous propose première version bi fekk na nga jàng quoi après fii on va faire yaa ngi gis réflexion si de lii réflexion c'est la même chose les lueurs et tout ça ouais les lueurs et tout ça mën ngeen def lu leen neex et vous pouvez changer les couleurs ici comme mën ngeen ko changer aussi fii c'est la même chose donc on va faire une couleur bleu pour voir on va cliquer bleu et cette bleu là et on va faire cette bleu là et vous voyez que ne dafay changer et on peut quitter c'est la même chose et vous pouvez aussi le faire à partir d'ici donc si on peut appliquer notre matériau soit on le clique et on le dépose ici comme ça ou bien on le clique on le dépose ici ou bien on clique on le dépose ici c'est la même chose voilà de toute façon ñoom ñaar yëpp dana appliqué wu yaa ngi gis plutôt et ça appliqué donc bii nii dañ koy jël moom ñu daal koy déposé si bii nii ñu xool lan la ñuy am suñu or bi quoi suñu or bëri na matériel bi yëpp or lañ koy def d'accord donc or bi mi ngi nii appliqué nañu suñu or bi et ici on a les différentes vues les différentes paramètres quoi les paramètres de rendu et tout ça moom moo nekk fii donc on va faire visualiser pour voir ici si on fait visualiser pour voir parce que suñu or bi gis naa ne appliqué wul liwul quoi apparaître fii peut-être bu ñu defee visualiser dina ñëw visualiser c'est la même chose d'accord peut-être dafa bëgg quoi ndax muy yéex machine bi daa fees tamit nag toon jaaxal am naa disque bi noonu la waaj a feese waaye donc or bi su may kon duma jël de nee dg waaye dafa xaw planqué ñoo wax aussi bu fekkee ne abonné go bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën ñu mën yokk doole et aussi da leen partager ak seen yeneen i ami yoo xamante ne ni dañ leen mën a jëriñ quoi et ici on a les paramètres de rendu les rendus et ici on a la visualisation voyez c'est la même chose donc on peut ça a planqué on va voir si ça enregistre ouais ça a planqué donc c'est-à-dire qu'on va arrêter ici d'accord ça va venir d'accord ñëw na donc mi ngi nii di doog a ñëw quoi am nga sens boo ñëw moom si lay bàyyi ma def d'accord donc comme c'est la même chose da ngay cliquer nga appliquer ko et ici on a les différentes vues vous voyez ici on a calcul de rendu pour faire nos rendus exemple là si on lance un calcul de rendu on va faire un clic comme la fois passée comme yenn yi quoi vous voyez dafay def benn calcul de rendu vous voyez ça va faire un calcul de rendu vous voyez mais dafa manquer de lumière vous voyez dafa manquer lumière suñu kii bi quoi suñu schéma daa manquer lumière ça veut dire amul lumière ouais et ici on a les paramètres de rendu
par là on a les paramètres de rendu et ici c'est la même chose ak paramètres yële sortie enregistré anti-aliasing et tout ça vous voyez même paramètres yi ngeen doon def moom ngeen defaat fii nii et dinañ gën a yaatal fii nii incha allah si yeneen vidéo yi ñëwaat quoi et pour mettre les lumières c'est ça pour caméra ñoo nekk nii waaye pour les caméras ñu ngi nii et pour les lumières sont là waaye lépp dañ ko exposé en fait lépp dañ ko exposé donc yaa li leen doon wax moom la ñu leen expliquer et pour fermer ça encore on peut cliquer ça pour avoir yow fermer boo bañee fermer on va cliquer ici pour voir cliquer et désactiver waaye c'est la même chose de toute façon da nga fermer moom d'accord et on fait clic et on fait désactiver donc yaa c'est ça li leen indiloon tey ñu leen di jaajëfal bu baax a baax si abonnement yi ak ànd bi ànd ak ñun di leen wax ne dinañ ñëwaat ànd leen yeneen vidéo ak cinéma 4D version yu bees yi ñu gën si avancer aussi pour ngeen gën ko mën comprendre et pour télécharger ko mën ngeen dem par Telegram et aussi mën ngeen ma envoyer par message à travers aussi Telegram ak 76 684 26 42 mooy sama numéro WhatsApp et dinaa leen mën a envoyer kii bi quoi dinaa mën a envoyer version yu bees yi comme ça ngeen installé ko et on se donne rendez-vous pour la prochaine fois inchallah merci